dama lii ngay wax bu la gis succès boo ko gisee naago tegu naago daago ku daago ñu romb laay Moussa Djiby wuy baaye yaay baay na baay Maymuna waaw kaay nga ni ma bu jotaat dangay bëgg nit yàlla kii jaalaale bu jotaat dangay bëgg nit ñu naan la giwal la mbaa ñeeñoo waaye léegi loolu dem na fi ko naate ndax Ousmane Diouf ñoxambaay mooy tànnal boppam te legay tey moolum géej mooy tànnal boppam may ma jaaga Fatim Ngoone mooy tànnal boppam waaw dama lii ngay wax bu la gis succès boo ko gisee naago tegu naago daago ku daago ñu romb laay Moussa Djiby wuy baaye yaay baay na baay Maymuna waaw kaay nga ni ma bu jotaat dangay bëgg nit yàlla kii jaalaale bu jotaat dangay bëgg nit ñu naan la giwal la mbaa ñeeñoo waaye léegi loolu dem na fi ko naate ndax Ousmane Diouf ñoxambaay mooy tànnal boppam te legay tey moolum géej mooy tànnal boppam may ma jaaga Fatim Ngoone mooy tànnal boppam waaw dama lii ngay wax bu la gis succès boo ko gisee naago tegu naago daago ku daago ñu romb laay Moussa Djiby wuy baaye yaay baay na baay Maymuna waaw kaay nga ni ma bu jotaat dangay bëgg nit yàlla kii jaalaale bu jotaat dangay bëgg nit ñu naan la giwal la mbaa ñeeñoo waaye léegi loolu dem na fi ko naate ndax Ousmane Diouf ñoxambaay mooy tànnal boppam te legay tey moolum géej mooy tànnal boppam may ma jaaga Fatim Ngoone mooy tànnal boppam waaw dama lii ngay wax bu la gis succès boo ko gisee naago tegu naago daago ku daago ñu romb laay Moussa Djiby wuy baaye yaay baay na baay Maymuna waaw kaay nga ni ma bu jotaat dangay bëgg nit yàlla kii jaalaale bu jotaat dangay bëgg nit ñu naan la giwal la mbaa ñeeñoo waaye léegi loolu dem na fi ko naate ndax Ousmane Diouf ñoxambaay mooy tànnal boppam te legay tey moolum géej mooy tànnal boppam may ma jaaga Fatim Ngoone mooy tànnal boppam waaw dama lii ngay wax bu la gis succès boo ko gisee naago tegu naago daago ku daago ñu romb laay Moussa Djiby wuy baaye yaay baay na baay Maymuna waaw kaay nga ni ma bu jotaat dangay bëgg nit yàlla kii jaalaale bu jotaat dangay bëgg nit ñu naan la giwal la mbaa ñeeñoo waaye léegi loolu dem na fi ko naate ndax Ousmane Diouf ñoxambaay mooy tànnal boppam te legay tey moolum géej mooy tànnal boppam may ma jaaga Fatim Ngoone mooy tànnal boppam waaw